salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum grand kilifa maa ngi lay ziar bu baax kilifa kër gi grand man la sa boy Rifu grand vraiment ma amoon contentement trop bi ma la doon topp wala bu ma doon topp kër gi parce que grand da ngeen def si man lu garaaw kër gi da ngeen ma jàngal révolution da ngeen ma jàngal xeex da ngeen ma jàngal engagement su ma ne kër gi mooy yow kilifa Thiat Mollah Morgun dama jàngee si yéen laa jàngee ba tax bi may bipp di jóge Kaolack may jóge Dakar ma gëmoon ne mën na nekk mën naa jóge si région yi nekk booy imposé wu Dakar loolu si yéen laa ko jàngee bi ngeen créé mouvement Y'en a marre ma nekk jeune bu ndaw ma bokk si biir kon mën naa ne à 99% si xeex ak patriotisme si kër gi laa ko jàngee muy si kilifa muy si Thiat muy si Mollah Morgun yéen a ma formé ba ma mel nii mais grand bi ngeen may formé da ngeen ma formé si relation nit ak nit da ngeen ma formé si humainement da ngeen ma formé que ñun ay frère lañ même bu dee dem nañ ba si biir am ay complications mais dara musul ñaaw mais grand dama la gis nga teg vidéo politique tax Pastef ma gis grand nga mel na ku attaqué Thiat te grand gis nga Thiat niveau bi muy daw di ñëw pour askan bi ak yow niveau bi ngeen daw di ñëw di protéger di Pastef heure bu ngeen dajee relation dina yàqu te kilifa bu ma ñemewul yàlla rek yaag Thiat war ngeen ànd 40 ans parce que yaag Thiat bi ngeen di xale bu ndaw ngeen ànd yaag Thiat rek war ngeen ànd 40 ans boobu xamoo ku sant Sonko si àdduna bi xamoo fu Pastef jugee ci àdduna bi ngeen di wër si àll yi di fanaan si ay pantareek ay boutique ak di xeex di raak jóge Kaolack man ak yéen rek ànd nañ ay yoon yoo xam ne si conditions yi défavorable la ñu demee si conditions yi défavorable la ñu ñëwee daan nañ ànd fu mel na Tamba bu ñu ñëw bus la ñuy dugg fay 3000 bokk ak maire yeeg damba keccax yeeg damba mango yeeg ba ñib si Dakar man ak yéen ak Gajaga grand ñu dund loolu lépp wala yow nga dund loolu lépp ak sa frère Thiat de grâce gis nga ni ma la gisee ngay daw si plateau yi di ñëw pour défendre Pastef ak sa frère Thiat ni mu doxee di ñëw pour teewal askanam pour am loi boo xamante ne ni yow kilifa sa bopp bokkoon nga si ñuy xeex pour amnistie bañ a am Thiat di leen fàttali loolu ak niveau bi ngeen dawee di ñëw yow heure bu ngeen dasantee lu warul ñaaw dina ñaaw te grand yaa Thiat warul leen laale ndax c'est une amitié de plus de 40 ans yéen exemple ngeen si Pop Galsen te kilifa fii kenn coful daw gis nga grand su ma la fàttalee tuuti privilège yi nga wax sànq si gouverne fii amatul privilège fii amul cof daw fii amul moccaat déedéet grand dama lay fàttali rek am nga tuuti si privilège yu Macky Sall yi mooy bu dee DER bi mës nga jot financement ministère de la du finance ministère des finances Moustapha Ba sa waay la woon ak